dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julli yi mbokki taalibe yi su ngeen gisee liggéey bi mooy liggéey daaray Mafatihul Bichri fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke Xasida waaw ci bisu màggalu Sëriñ Fallu Kazu Rajab ngeen liggéey bi boo ngeen ko xoolee moo nekk nii liggéey bu am solo boo xam ne mbokki taalibe yi ñu koy taxaw fii ci daara yi. Masya Allah. yaa ma gën a xari yaa ma gën a xari ngeen sant borom Tuubaa yaa ma gën a xari bo ne Allah ma dal ko ñaar ba sekk mbokki taalibe yi ñoo nekk nii tey jii ci bisu màggal Kazu Rajab fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke Xasida waaw di jëmm ju yéeme joo xam ne nekkal na Sëriñ Touba nekkin wu wér fii ci Touba ak li ko wër ak mbooleem dunya àdduna bi est-ce que